jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne defi taataane xibaar yi li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doore ki nga xamante ne moom mooy Arona Niang daal nañ ko placé garde à vue moom Arona Niang nag ginnaaw bu ñu ko tegee loxo ba déglu ko nag foofu ca division cybersécurité moom chroniqueur bi daal nañ koy placé garde à vue ci audition bi nga xamante ne moom moo tukkee ci division spéciale bu cybercriminalité war nañ ko defeere nag niki tey ci talaata ji moom fukki fan ak ñett ci weeru mai 2025 ci kanam tribunal grande instance bu hors classe bu Ndakaaru bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangooy Seneweb moom Arona Niang nag dañ fas yéene na fanaan guddeem gu njëkk rek ci bërëbu commissariat arrondissement bu Plateau ñu fàttali leen ni ko fukki fan ak juróom ci weeru avril ci atum 2025 ci ab Plateau bu ñu dippee émission Sénégal 7 dafa daal di accusé woon personnel médical que ne ñoom ñoo jébbal nit ñi li nga xamante ne moom mooy feebaru coronavirus maanaam daal ñoom ñoo ko jox askanu Sénégal jërale ko ci seen masque ak seen test yoo xamante ne rek ay test naso pharyngees ak li nga xamante ne moom mooy seen vaccin yi ngir xeex nag jàngoro bi di coronavirus déclaration yu nu mel nag moo waroon réaction bu bari daal di am ci wetu ministère de la santé et de l'action sociale mi nga xamante ne rek daal di war na dénoncé ci ay communiqué ci kaddu yi nga xamante ne rek moom la Arona daal di yëkkati nag nekk na kaddu sos loola waraloon mu daal di yóbbu chroniqueur bi fa mbaxana doone benn du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification yi nga mun a am yeneen i xibaar